وجيه لدى المولى تعالى مخدمه لو لين في تسجيل والبسر في سربي لربي الذي خادم سرت ملخا سكوري على مهيبي فسبي تخا لخير امتخى بالمنتخى كل سي سخا ويروى بنغوى سيد وسود خا لو سقوى تخديم ورقب ومخا ويؤتي دواما فرغت من الأخداع والله نورا وادي وأنسو أواد كفرا وداني إلهي بالذي كنت أسرا وبالمنتخى كلي من الغيب تقرا سبب لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم jërëjëf borom Touba jërëjëf si Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul laajte nga la ma serafal la jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf borom Touba jërëjëf si Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul gàcce ngalaama si Ahmadou Kara Mbacké Noreyni garaw lekkee maam Cerno Ibra Faty Mbacké di jégalu wax bu baax di santaat bu baax di ñëw di yeesalaat bu baax